أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ne bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bii muy Le Grand Secret Wolof ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ginnaaw biñ santatee yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi jaajëfal mboolem mbokk yi di bàyyi xel ak fu mën a ne. benn secret boo xam ne bu am solo la. mbokk yi tey ñu fas yéene ànd ak boo xam ne mbokk yu bare bare secret bu am solo di yónnee message di ñu ko laaj. ba tey muy secret lay façon secret yi sax di sama wutur daawun bëgg di ci sori. waaye ginnaaw ñu koy laaj bari na moo tax tey ñu ne nan leen ci rek baat boo xam ne baat la secret boo xam ne lamboo yéeme baat la lool neen ci wàllu fay wax. di baat boo mbokk yi xam secret bi de wana ko ci yàlla coow lu bari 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 mbir lu mu dansé ko xam moom dëgg-dëgg daanaka rek lu jar man di beneen doon secret man nii ñu koy waxe boo ko aajo defee joo mën di bëgg day fa incha allah lu mën di doon man koy def ak lu man di doon nag tey nag fas yéene see indi benn yoon wu gàtt wala ñu ciy gën yoon a sori ñu def ab ñi nga fàttali xam comme ne dañ ay koy gaari faral di defee di la wax yow mi gan ñi ci nga page xam bi ne seen nature tey sawara doo la ko topp suñuy vidéo boo abonné wu ci seen ñooñu ñoo ngi lay ñaan nga abonné ñooñu moom bu ñu koy def te sa vidéo bi partage ko mu gën a yaatu moom tubaarikàlla moom wërsëg moom ndax mboolem vidéo yi ñu dugal lool ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom nu mu gën a yaatoo ci la gën a lay sax di wax ne yow mi nga xam dafay loo xam ne nga bu bëgg a dee def ci wàllu wërsëg seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy moom def ni muy seet ñor ram de moo ko à laxal distance dañuy def tamit listixaar à la xam distance sama war wala de ak bara moo lay xam sax nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ko la defal benn ci ñaar yi man nga am ñu yoonam contacter ci bëgg ci indi numéro incha bi allah muy rabbi 77 gën a sori rek 684 ñu def ab fàttali ci yow mi soo numéro bi ñëw WhatsApp la muy jotaay boo abonné gun nga abonné te sa di wax yow mi nga xam ne gën a yaatu da nga bëgg a def lu ndax mboolem vidéo maanaam yi da nga vidéo soxla ay vidéo yi njëriñ la te njëriñ nag moom garab gën a yi yaatu kàtt te yi gën a garab yi mos xam yi ñu ngi lay xamal ne di la wax yow mi gis nga xam ne da nga bëgg a def lu jamono seet ji ñu wax ak yéen dañuy def seet moo xam lu nga à nekk ci réew distance dañuy mi def wala nga tamit nekk ci saar à réew te distance bëgg ci boo ñu contacté ci moo xam nga nekk ci réew mi incha wala nga nekk ci jot bitim réew gën a gaawee muy 77 bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro bi muy dafa fàttali bu gàtt ci njariñ yi nga xam ne garab gi mos xam wala amoon ko 28 mbokk yi garab gii di mos xam garab la goo xam ne mbokk yi nga xam ne bari dañuy njariñ too garab yi kattan yi muy garab yi mos xam garab la goo xam ne ndax dafay garab yi yokk disponible kattan na bu jamono baax a ji baax a baax garab la goo xam ne dafay yokk man ni numéro bi bu baax a incha baax a allah baax garab la goo xam xanaa dañuy def am fàttali bu gàtt rek ci njariñ yi nga xam ne njariñ yoo xam ne garab gi di mos garab xam gii di lamboo na mos ko xam lamboo na ko képp ku siite woo rek moo xam garab gii di nga mos xam nekk ci garab la réew mi goo wala nga xam nekk ne bitim réew dafay yokk mën nga kattan ñu bu baax contacter ci numéro yi muy 77 garab la goo xam ne dafay yokk man niyu garab la goo xam ne dafay dundal wala njaan ak yeneen njëriñ yu mu lamboo képp ku siite woo rek mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 mbokk yi secret bi leen indil tey mooy la yastaxlifana soo ko mënee bind nga bind ko soo ko mënee bindulu nga bindulu ko da ngay fexe ba bind ko 111 fois muy xadadu kaaf yi teewlul bu baax xadadu kaaf yi 111 fois téeméer ak fukk ak benn lii nag ñi nekk naari yu ci la gëne mooy ñi nga xam ne seen nature sawara la boo ko bindee nga fexe ba tàngal ndox ba mu nugg nga xam ne sa yaram ñeme na ko nga jël saafara si def ci maanaam jël kayit wi nga bindoon lay sax def na nga def ci wut kayitu 10 000 nga def ko ci fexe ba ca nuggaay boobu noonu nga sangoo ko la des waxtu woo koy sangoo nga nuggal ko di ko sangoo nga xool xawma lan moo lay jafe waaye biir ba nga fa def moom
waxtu ko yittewoo mën nga kaa amaat ci lu gaaw a gaaw di secret bu yéeme boo xam ne moom lañ amoon yéen tey partage ko ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen secret incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf